mooy calcul politique. rek ci la sunu way politique yi nekk fi mu toll nii nag Alamine ñi ngi ci réel politique dëggantaan ubbi nañ parenthèse politique kenn ku ci nekk nag yaa ngi wan sa morom Mansour ne ko maa la gën a aay. yow nekkate xarañoo parce que man def naa fi lii obstacle yi dindi naa ko surmonté naa lii moment de turbulence yi jàll naa ci kenn ku ci nekk yaa ngi wan sa bopp sa morom. Bassirou Diomaye Faye heureusement ou malheureusement au cœur de ça am na lu mu ci xam mais am na ci loo xam ne ñi mu jàkkaar lool Mansour Alamine en terme d' expérience am na ci lu bari loo xam ne ñoom ñoo ko ëppale moo tax ma ne calcul politique yoo xam ne moom xaw ma nan la ciy génnee loolu moom mooy question bi au moment où il est loin de son parti bi nga xamante ne liñ naan fa nga xamante ne tey moom fa la waroon a wut ndëgër laay fa mu waroon wut ndëgër laay sori na ko. maintenant il est entouré aujourd'hui ay nit yoo xam ne je veux pas utiliser un terme boo xam ne un peu mais ku ci nekk ci ay pexe politique nga nekk. quand on dit que la loi elle n'est pas bonne et voté wuloo ko assemblée nationale donc ko contre nga défendre loolu. logique politique cohérence politique j'y reviens moom mooy nga topp mbir mi mooy nga kalaame ko tey bu ñu ko kalaame woon kenn du leen wax li tax duñu ko ñu kalaame ko. bu ñu ko renoncé it c'est leur droit. Aïssata Tall Sall a parlé de galimatia juridique maanaam nee na lii charabia technique la amul benn clarté dara leeru ci dara baaxu ci loi bi nga xam ne teg nañu ko kon kooku Mansour lan lañ doon xaar ñoom mu annoncé ci taxaw pencum ndaw réew bu Sénégal ne dinaa attaquer cette loi et dinañ ko attaquer ci kanamu conseil constitutionnel logique mooy dem jusqu'au bout de sa logique moo tax Thierno Alassane Sall est dans une cohérence Papa Djibril Fall mi ngi ci biir cohérence parce que ñoom ba ci les non inscrits yi nga xam ne amuñu nombre de députés parce que d'accord uñu bu ñu demoon tey soit conseil constitutionnel naan oui wala mu ne non parce que seen rôle la député yi loolu lañ leen jox d'accord leen am na fu ngeen ko mën a clamer mais xam nga lan moo indi lii maanaam ruse politique. le Takku Wallu veut mettre le président de la République dos au mur. face à ses responsabilités. takk ci duñ la ko defal à votre place. demal jusqu'au bout. vous n'êtes pas d'accord apparemment d'après l'interview bi nga def barki démb de cette proposition de loi de la majorité parlementaire yow amoon nga 4 projets de loi ñoom yëgoon nañu ko ba un comité de relecture ñu teg ko ba ñooñu wax naa ko def ay observation jox la yow yaa wax ne maître Bamba Cissé Ayib Daffé ñoom ñëpp ba ci El Hadji Malick Ndiaye yëgoon nañu ko donc yow mi ko waxoon Aminata Touré wax ko également kon dafa mel ne ku ñu court-circuité mooy yóbbu cette proposition de loi alors qu'il y avait un projet de loi donc comme demee na noonu loi bi soit nga bañ ko promulguer wala nga attaqué ko waaye ñun duñ la ko defal donc duñ la ko yombalal fais face à tes responsabilités la division leer nañ entre yow ak Ousmane Sonko et le 3e larron ñëw génn ci foofu muy aujourd'hui l'APR bi war a mën a taxaw aux Nations Unies mais barki dem ci interview bi également daf ko leeral ne soutenir ko parce que wax nañ ko waxaat ko da koo déggaat ko ba dégg ne am na njiitu réew bu vote candidature Macky Sall moom dañ koo yëgal képp moom moo tax soutenir ko